ñu santee suñu borom tabaraka wa taala bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ñoo ngi nuyu mbooloo yëpp di leen ndokkeel te di leen sant te di leen santale suñu borom tabaraka wa taala di sant bu baax Serigne Touba ak Cheikh Ibra di leen santale yàlla suñu borom tabaraka wa taala di sant bu baax suñu mbokk taalibe bii nga xam ne moo nekk ci kanamu bis bi ak mbokkam yu baax yi muy Seydina Aliou Ngor bi ñu toog bis bii nga xam ne bisu cant la ci biir tudd yàlla xam la ko zikri wa sukri ndax ak màggal bisu cant la ñoo ngi nuyu ñëpp jiital ñu bi sëñ Cheikh Ndigal borom penc bi ak sëñ Assane mi nga xam ne moo ko fi nekkal sëñ Cheikh Fall Baye Ngor ñu fi jóge léegi ci sëñ Andi Ngor bii ak sëñ Fallou Fall baax sëñ waa kër sëñ Cheikh Nampal yi jóge yëpp di nuyu bu baax sëñ Mbacke Fall mi nga xam ne moo fi nekk di sëñ Mourou Moussa Fall tey doomam ba noppi di borom dëkk bi di chef de quartier moom it dafa woote tey jii ci ngoon bëri ci jàkkale moo tax ngeen xam ne ci nga yi ko tumbal léegi ay xew ñu ko yónnee kon daal sëñ Cheikh Mbaye ginnaaw bu ñu ñëw yëpp dama di doon bëgg a teg kàddu yu gàtt rek kàddu yi itam kàddu cant rek la ak kàddu yi ngërëm ginnaaw bi ñu waxtaanee sant soññu nit ñi ci li nga xam ne moo nam ko tax a daje xëy na Aliou loolu yaa ngi doon téeméer bi tàmbali la ak sa bopp yu baax yu ko àndal yëpp ndax wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llaahi wa amila saalihan wa qaala innanii minal muslimiin yàlla dafa wax ci alxuraan ne kan moo gën a mën a rafet nit ak woote koo xam ne da ngaa wootee jëme nit ñi ci yàlla ba noppi nit jullit ñu joxe boppam di wommati fi ndigal muy borom kër gii Baye Ibrahima ku ne xam ne foofu la nekkoon man de laa la xëy fa lahu ajru faa'ilihi yonent bi nee na yiw yi mu fàggul ci sëñ Moussa jox ko ci pas-pasam ba yiw la woo xam ne ku fi ñëw yiw woo fi jëlee yàlla dana ko fay moom itam kii moo nga am tax mu nga am ko te du wàññi ci fi yiw woo dara yonent bi da ko wax ci benn hadiis ne man daa ilal hudaa kaana lahu min ajrin misla ujuuri man tabi'ahum laa yanqusu zaalika min ujuurihim shay'an waaye nee na du wàññi ci yiw ñi fi ñëw di wut dara nee na kenn ku nekk li nga am dañ ko ciy fay te loolu ku lu murit ku ne jébbul Cheikh Ibra dañ lay fay ko ba noppi fay Cheikh Ibra te du tee lan la doon fay wàññi pour dara xel loola ndax njëkk def ka ak daalu xayri sa faay bi salaa salaam dafay wax ne alaa axbirukum bi xayri a'maalikum du ma leen wax li gën ci li ngeen di def lu gën ci li ngeen di war a def lu gën ci li ngeen di def waaskaa inda malikikum te gënal yàlla ci li ngeen di def gën caas yàlla waa foo waa fi darajaatikum te mën a yóbbu seen daraja koo xam ne lenn mënu faa yegg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam may wax moo gën ci yéen an talqaw duwakum ngeen di dóor seeni baat ñuy dagg seeni baat muy xare lu ko gën ngeen dépassé li ngeen am ci alal yëpp ci xaalis ak wurus ci yoonu yàlla ñu ne ko ah ay yaa Rasulullah bëggoon nañ nga xamal na ko xaala zikrullahi mu ne mooy tudd yàlla zikrullahi gimiñ bu yàlla xaral tudd yàlla tax yàlla xaral moo tax Sëriñ Tuubaa xasidaam yi day wax ne zikr la waaw loolu la nee na ila tawalihi yaqulu lahu asraru la ilaha illallah ila tawalihi yaqulu lahu asraru la ilaha illallah ila tawalihi yaqulu lahu anwaru la ilaha illallah tafsira la ilaha illallah boo ko toppee lu yaatu la la ilaha illallah li ci ñu ëpp lépp Sëriñ Tuubaa nee na dafa nekk ci biir xasidaam yii doon jàng kon tudd yàlla rek kan ko tax a daje
te yàlla di ku am fulla ak fayda ñii ñu Sëriñ Tuubaa dimbalee ba ndege bii di ko tudd c'est Aliou mi nu degale baasam bii fay ci ñaar fukki junni baal lu ko jege def añam yéeg ginaaram yu bari yéeg reeram mu bari yéeg xéewalam yéeg taraneem yi ak boisson bi ngir bëggal ñi fi ñëw tudd ci doon tudd yàlla suñ toll nii amul lenn lu mu ci fas wala ñu fas ko ci danoo daje ngeen tudd yàlla rek yàlla nee na ña toog ci seen i néeg ñoom ñuy perte di dem am xaw yu ñu lëkkiif ngir ay soxla tax ñu toog di fanaanee si kër boobu si ndax tax yu bari seen soxla nee na yéen ñi tegee di ma tudd te tudd ma rek tax amul leen lu ngeen ci sàkk danaa leen fekk fa ngeen ne ma defal leen lu gàcceel ñooña dañ doon sàkk lu xool te Sëriñ Tuubaa na ko dimbalee de amul benn géewu xasida bu ñuy dal balaan di jàng xasida kuréel ba tax ñu ne danaa nu tax a toog ñu tudd yàlla rek te loolu lépp di dimbali Sëriñ Tuubaa Yonent bi day wax ne ahamil ahmaali lati yuhibbuha alal muslimi nit ki la yàlla gën a bëgg ginnaaw tawhiid mooy nga topp say waajur di rafetal jëm ci ñoom wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan immaa yablughanna indaka al-kibara ahaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin wa laa tanharhumaa wa qul lahumaa qawlan kariimaa waxfid lahumaa janaaha dhulli min rahmatin wa qul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaanii saghiiran yàlla nee na li ma gënal ci li ngeen di def yonent bi ne li gënal yàlla ginnaaw tawhiid ndax déedéet damaa dogal ngeen jaamu képp tax ma bind leen waaye wa bil waalidayni ihsaanan yàlla da koo lënkalee ak jaamu bu koy jaamu da koo mu xaarana ci benn aaya dafa mu xaarana itam sant gi war a sant suñuy waajur dafa wax ne an a'budu lii wa li waalidayka benn aaya da ngeen ma sant seeni waajur da ngeen ma sant seeni waajur yàlla bu dee da ngay jaarale ci ma xéwal ci loxoom na nga ko sant boo ko sant du ma nangu cant gi même ñuy bind daf noo bind waaye daf noo wutal ay waajur mel ne ku leen associé ci sàkk gi muy sàkk lu xool la ma doon noonu sàkk ñu sàkk malaaka yi amul day amul bàyyi malaaka yi amuñu nag amuñu mag dañoo rëpp jëm bopp waaye yàlla dugalul loolu doo wutal ay day ak bàyyi muy neen ak géñam mbokk boobu yàlla nee na nan ma sant ko waaw ndey dem kër bàyyi ñëw sant bàyyi bi ngir sant bàyyi moom ndey nga jël sant bàyyi moom bay jël ko santale ko Cheikh Mbengue santale Jibril Mbengue nga di ma sant leen Mbengue ma di la sant leen Mbengue ndax jàpp ne sant suñuy waajur lottu nañ ci moo waral si Mbodj Aliou Mbodj ñu naan ko Mbodj sant gi ñu ko war a sant lott gi ñu ci lott Sëriñ Tuubaa woote màggal gi ne kaay leen sant le ma yàlla nga di ma sant leen Mbengue ndax ñàkk di ma ñàkk mën a sant sama waajur ba ma dal ko nga di ma sant leen Mbengue ma di la sant leen Mbengue moo waral ñu naan nit boo juumee ne ko faal te sant ko faal nga ne ko loo ma sant leen waajur waa tax te lii may wax nag bari na ilimaan yoo xam ne ñoom ci biir gàtt yi xamuñu te naan leen jóg wala njaay soo gisee fu mu gagee ñu war a waxtaan te waxtaan yi itam ñu war koy teg ci xam-xam war a teg ne jëriñ nit ñi fi toll Mbengue jooju li tax mën a soppe remplacer asalaamaaleykum di ñaan ak cant bu ëpp ak doole ak ñaan moo tax ñu naan naam dégg sëñ Saliou Mbacke tett ngaa ja ma taw ba tey mu naan ma Mbengue boobu ma naan ko Mbacke karoon sëñ Saliou tett naa ma naam dégg ma naan ko Mbacke loolu bu doon lu ordinaire wala muy loo xam ne tegu bi ci yéen wala muy loo xam ne wéru ñoom du ko def waaye xam-xam ñëpp dañoo jàppale xam nañu ñëpp xam am ci ñu yàlla bind nga ñuy fàttali ñooñu ak leen xamal lu mel ne li may wax te kat bari yaa nañu koy wuyoo Mbengue te xamuñu lu benn Mbengue waaye ak kenn da kenn ku tax dañu nan koy màggal doo dégg nan sant yàlla nañ fi Sëriñ Tuubaa ba muy woote màggal gi ak di wax màggal nan ko tuddee màggal booba baatu màggal Sëriñ Tuubaa bu njëkk a wax ci réew mi ci Mbengue
boobu benn baat kenn mënu ko koy wax te màggalam gi ak cant la dafa ne ñëw leen sant na ma yàlla ba noppi li ngeen ko tuddee ñu màggal kon màggal ak cant sant yàlla nag xeeti jaamu yàlla yëpp moo ci bëri moo ci njëkk moo ci mujj cant yàlla xeeti jaamu yàlla yëpp moo ci bëri kaw moo ci njëkk moo ci mujj moo tax Sëriñ Tuubaa xasidaam yi ma ne si kar la yi daf koo lënkalee ko cant moo tax mu ne lisaanu zikri min bahdi sukri lisaanu zikri min bahdi sukri xasidaam yi mu tagg Rasulullaah mu ne xasattu sukurallahi sukuran mutayyaban uxaatibu xayral xalqi bil xalqi wal xulqi maa ngi koy tagg di wax ni ko yàlla melal waaye dama cee jubloo sant yàlla man Sëriñ Tuubaa kon xasida yi lépp ak cant ginnaaw bi mu doonee zikr a zikru wa sukru nag day loo xamante ni dañoo lëkkaloo ñoom it ba kenn mën leen tàggale ndax boo tuddul yàlla sant ko xéewale yàlla yi nga xéewale yàlla nee na boo ko dul waxtaane sant ko ak taxalusi an nihmatallahi sukru wa tarkuha kufru nee na ñàkk koo waxtaane weddi ma la moo war a suñu àllu mii kat maa moom fu mu toll di fàttali nit ñi lu fi tax a daje wax gi nga koy wax ak cant yàlla la Baye Ibrahima Mbodj soppeeku Serigne Modou Moustapha Fall ba taalibe Serigne Touba bu mag bañ doxoon Serigne Touba mooy juróom boobu tudd Serigne Mbodj njàppali Kumba Dagge jur ko tëbbi xelaat mu juddu yàlla téye ay bëtam mooy juróom bu góor woowee ak moor yi jamono yooyu ni nu beewee ak buur yi liñ daan def mu xëy ne da koy rey baa mu rey boppam nee na bàjjee na bu ñuy wax bii nga Mbodj ne ko bu ko rey dañ ko di Sëriñ Tuubaa nga naa waxtaan nag bu ko defee bu mënta mbooroon mën a jàng nee na mën a ko layaan digil wax nga dëgg woo ko wax waa li jéem a jaay ne ko junni mbóor ak fas ne ko tuuboo mënal ma ko yëppali ma ko Sëriñ Tuubaa mu jox ko ka daan jëloo alal ji jiite ko jar waa jaare ni ku nu xeeb koo xëy ndax yàlla téye gi mu téye ba tam ñu jox ko Sëriñ Tuubaa mu teg ko ca tànkam ba teg ko ca kaw poojam ba jël loxoom ba teg ca boppam ba ne ko bàyyi tuddee woon mu ne ko 50 par ma pour gàncax mu ne ko boo demee ne leen bàyyi ma Ibrahima laa ko tuddee muy dem di dellu ginnaaw ba mu ko joxee junni ngóor lu baax fas ya xam nga boobu junni ngóor bu rek ko mën a joxe moo tax ñii ay sang lañu ay noobal la judd ci kër yi toll noonu jamono yooyu mooy kër yi nga xam ne ñoo yilifoon suuf sii ñu fi ne ñoo leen yilifoon ñoom waa kër gii ñoom Boy Boy Mbodj ñoom Aliou Mbodj mi ñoom Fatou Mbodj mi seen way jur ba bàyyi moo doon pour Sadou ci buur yàlla ko Sëriñ Tuubaa doole ko dañ ko joxe te bu ngeen demee ne Sëriñ Mbodj ak jàpp seen xuma daal dama ko jur askanu kër ndeyam ak kër bàyyam fa ñu tàllee ba fa mu yem yàlla jéggal na leen seeni tooñ ci dara jëy jëmm ji ñu ma jox kooku ku bokk ci famille bi loo ko mën a fayee koo xam ne boo demoon ba tëdd feer fii di ñëw allah rafetlu woo dong lay woowee ilimaan ko mu ñaanal la ko yow ñu jéggal la bi nga daataan tëdd foofee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax ko ca kàddoom ka nga xam ne fii man nii laa chaque lii la wax aw ma lu ma wax lu ma sikki sàkka man Sëriñ Tuubaa li ma wax na ma ko xel amee kon ñu tuddee kaw ñu ne la laaj saa si te moo dëgg la ci yàlla man Sëriñ Tuubaa kookee moo ne askanu kër ndeyam ak kër baayam fa mu tàmbalee ba fa mu yem yàlla jéggal na leen seeni tooñ ngir dara di jëm bii ñu ma jox téyeel ko boppam nga def ci moom lu bari si Modou Moustapha Fall mii di borom bi bu fekk woon na way juróom ba Cheikh Ibrahima laaj ko jox ko maam Cheikh Anta ne ko damaa bëgg jox ma Modou Moustapha ma jox ko Cheikh Anta ndax yàlla daf maa xamal ci moom barke boo xam ne te Cheikh Anta lu mu baax doyul ci man te yàlla xamal na ma ne Moustapha